ci combat si benn combat. su ma bëri woon su ma joxaan ma avance damay bëriwaat suba waaw. mais est-ce que xam nga ndax gis nañu lutte simple day compétir macha allah Thiatou Walo gëj ngaa am combat mais le fait que tey nga jël ko du risque ci cadre. Lutte simple miin naa ko ku bëre ak ay Franc tenir leen te Franc bu leen jàppee lekk leen kon man miin naa Lutte simple bu baax waaw. ba tey ñu gis ni combat bi waa Guédiawaye gis nañu ñëpp ndax képp koo xamante ni buy wax rek dara nañu xaar Thiatou Walo pression la wala ki nga jël moom moo ko jar wala nu mu demee. Guédiawaye ñoo bokk nday ñoo bokk baay ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo wax sa baaxu morom moom yàqul sa baax dara mbëri yee baax te gore rek man marchandise bi ñu jaay laa du ma taxaw si marché waaw. Thiatou Walo question pour yow ngay bëre ak Kalmu Ndour kenn dootu ko présenté ci wàllu lamb nee na bu muy jugee Guédiawaye Eumeu Sène Senior moom moo ko daan kon gaynde mer na fanaanoo ñu jox ko avance waa Pikine mu ne du ma jël Pikine ñu jox ko waa Parcelles mu ne du ma jël Parcelles damay duggaat biir Guédiawaye parce que dafa am loo xam ne dafa ma metti te il faut ma duggaat biir Guédiawaye wan leen erreur laa defoon maa mën waa Guédiawaye yaa ngi bàyyi loolu xel. Kalmu Ndour man Thiatou Walo lu gars yi di wax foo jeexee for doom da nga fay delloo sa loxo kon dañ fay delloo waat sox loxo la ko daanoon nga Guédiawaye ba léegi li nga daanoon moo ngi Guédiawaye xale bu gën a tàng la am xale bu gën a tàng la am xale bu gën a pere la am li ma ko waxoon signature ba ku gën a sonn ku gën a yéenal ay waajuram ku gën a bëgg combat bi yàlla na la suñu borom may ndam lu seddu gu ta gaaw waaw déggoo li ma wax ku gën a sonn ku gën a daj ci entraînement ku gën a bëgg làmb ku gën a daj ay coono yàlla na yàlla xool si loolu may la ndam lu seddu guy boo ko mënee xool mu daan sax yàlla na ko yàlla def waaw mais combat bi li ma waxoon chaque jour rek ñi may jàppale ñoo bari man sama réew champion la jamonoy booboo karakat laa doon bëri ba nii may wax ak yow kon champion laa réew sama bët ay Kalmu Ndour yi yéen la jaaxal waaye man jaaxaluma kii contact ak Lac de Guiers numéro 2 Alioune Seye numéro 2 ñoom Mbaye Tine ñoom Thiandoum 2 kon loolu jaaxaluma Kalmu Ndour ñu ma xamul ñoo ma jaaxal gars yi nag nee na naa leen may ñu kaw bii naa leen may du ma leen may ñu kaw prime ma def lu may def dem ñibbi si kàttanu yàlla yonti bi mais Thiat ñëpp li ñuy wax mooy Kalmu Ndour kenn ku ne gis na ko ni mu mel ci bëre simple bi teew bis bu jot li gars yi wax li la daan ñàkkaloo mooy ñàkkatee ci sa làmb est-ce que yaa ngi sóoraale lool. Lamine kër ga baraag la maire bi jëm na mag léppay tey jamono ji lu leer laa lay wax léppay tey entraînement yi dafa métti tekk ak tey na ko kirtim daan ko si kàttanu yàlla ñu ñibbi li ma bëgg mooy Kalmu Ndour nag amateur yi bëri ëmb seen Gris Bordeaux daa gëj am si làmb quoi xeexante ardo bi fii jël public bu jóg ñu dàqante première 10 minutes ba métan gars yi ay Bii Diallo ay maître Abdou Jalikan ay Andaw Ndiaye dañ may jox seen alal maa ngi li grand libaas maa leen di woo si combat bi nañ ñëw Khadim Mbaye Jara Fouta Kosom gars yi maa leen di woo Sam Ginda Diop Mamor Babou Lamine Babou grand yori si France grand Pablo ñëpp maa ngi leen di woo Mbaye Diop ñëpp Mbaye Diop sib si maa ngi koy woo si combat bi na si gars yi jàpp Thiatou ngi woote rek. waaw boo gisee gars yi dañoo bëgg a tiit te man kuy ànd ak man waroo ragal kuy ànd ak man waroo ragal kuy ànd ak man waroo tiit waroo ragal ku am Lac de Guiers 2 buy war a bëreeg ponkal di ko préparé sa combat ba mu jeex kon yow booy bëreeg Kalmu Ndour looy tiit kon man amul lu may moytu si Kalmu Ndour Kalmu Ndour teew maa nelaw teew maa lekk damay lekk ba suur naan ba maa ne diggante étage bi. kase jarul yeewu buum jarul yeewu buum. ak 10 minutes déggoo li ma la wax. nag bu jëm séeraas la jarul yeewu buul. dëgg la nag bu jëm séeraas yaa ngi day yem séeraas. jërëjëf. Kalmu Ndour waaw na ñëw rek ñu safal ko si. Thiat xam nga ne heure bi dañ ko wàccee léegi. heure bi CNG moom bu dee man ak man rek moom. gars yi neexal faral dimanche la ma tuddee. tu nuyu waa syndicat bu baax a baax a baax a baax. dañ siy jàpp alkayda bépp aw ma seen fay maa ngi leen di nuyu ñëpp bu baax. waa Gale Dias ñëpp. Thiat bis ba nan nga nar a ñëwee. waa Mbaajo maa ngi leen di woo. waa Mbaajo combat bi seen combat la ñoom Amadia. di woo ñëpp monument de Guédiawaye moo ngi nii. puis Diallo moo ngi fi ana maître dan. gars yi dañoo génn.
combat bi amul lu ma siy tiit maa ngi lekk bu baax di tëdd ba nelaw di nelaw ba yandoor lu ma la wax rek étage bee ma xañ jàmm. waaw. nan nga nar a ñëwee bis bi nag. sama patron Maguette Seck lu métti la may teg li la dëgër li ma teg leen gis. Alioune Seye moom ay vidéo am na nga ko génne ndax moom entraînement yi may entraîné nee na day bañ sàcc ko moo tax dina génne ay vidéo am waaw. Ousmane Mbaye bu Pikine maa ngi koy woo si combat bi. may ma ci ñaari baat ma wax ci man ci booy bi damay am ñeewantal ci moom sama yaram dafay daw ci moom ndax li muy wax dafa am ku gëm boppam a ngi nii billaahi wallaahi wa taalaahi su dee ñaanu waajur rek mooy maye ndam ma xam ne moom dina am ndam ndax xam nga lu tax li muy wax looloo am soo waxee mu ne kër ga baraag la te courant ba ñëwagul te mère mbana dafa mbana ba so te ni mu koy waxee noonu la amee billaahi wallaahi wa taalaahi noonu la amee nekk xale bu yaru ba pare joxe cër daayira entraînement liggéey loolu la xam billaahi xale yu ndaw sax dafa leen jox cër billaahi yàlla ko yàlla may ndam su dee ñaanu waajur doog mooy may ndam dina am ndam ndax xamal la ma xamal la benn affaire ci moom gis nga avance bi mu combat bi mu jël avance bi ci la jëlal yaayam xaru tabaski te looloo tax mu jël avance bi te barki Sëriñ Bamba Mbàkke booy bi avance bi mu jël xamu ko li may ñaan ñëpp nañ ko jàppale te ñaanal ko kenn taxul muy liggéey ku dul waajuram ak yaayam nekk borom jom loolu yal na la yàlla lafal cat yal na la yàlla lafal cat yal na la yàlla may ndam lu seddu guy caat lu ma gën a neex ci moom du changé du soppeeku na meloon démb ak barki démb yëpp noonu la mel yal na la yàlla sutura Baye Fall yal na la yàlla waaw wuyu ma nga ciy tollu dolli ak nga ñëw wax waa Gunaas yéen supporter seen laaj bi daa nooy combat bi dafa war a tàng neex dama bëggul ngeen di yotatal dama entraîné daj ay coono yi métti mais da nga war a wax na war a ñëwee bis ba. dimanche bi noonu nga a ñëwee bis ba. est-ce que di nga taxaw jàkkaar ak moom doodanteeg ma génn rek jàkkaaroog sama yaay xam ne étage dama ko war a étage loolu yab la yow kenn du ma conseillé loolu rek yab la barki ñaata minute nga ko may bu ñëwul nga ñëw. man de du ma maye minute du ma maye temps ba ak prix bi lu mu bëgg ñu dem si xam nga du ma maye minute ordinateur loo ko yeb si ay son mu jël ko taman ordinateur la bu dee Balla Gaye de man lay xaar ma indil ko caabi ji bu tëddee na nelaw da xam ne caabi ji naa ko indil si kàttanu yàlla ak yonent bi caat wooteel looy wax say si ñi lay jàppale. waaw maa ngi nuyu ñëpp waat di woo sama mafia bépp naan leen Caat bu Waalo kenn mënu koo séddoo nan ànd liggéeyandoo bokk nday bokk baay combat bi si taatu stade bi lañ dëkk promoteur war ñoo gën a gore dañoo war a duy stade bi ba mu feet dell si kàttanu yàlla boo leen ma yëngalee si kaw wallahi azim ma yëngal suuf billahi wallahi wa taala yi ma yëngal suuf lu leer laa leen wax di woo ñëpp nag Kara Ndiaye maa ngi koy ñaanal sëñ Modou Kara Ndiaye mafia Kara maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko muy suñu grand bu baaxoon si ñun du ma ko fàtte Ilaah mi diin si suñu papa di nuyu ñëpp di woo nag autorités yi fi nekk yëpp maa ngi woo grand Andaw Ndiaye pour mu ñëw doole ñu si bee yi Bamba day jaay ay oto day jaay ay kii ñoo ngi koy woo pour mu ñëw doole ñu si bee yi grand Pa Faye sa état yi maa ngi lay woo nga ñëw doole ñu si bee yi kii Brésil Tafa Babou Brésil ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax jàpp na si combat bi nii ñoo ngi koy sant maa ngi woo Mor Sène si combat bi di si woo ki dëkk fii di woo commando Baye di woo Aline Sall si combat bi mu ñëw dugal si loxom monsieur le maire Baydi Ba doomu koo bi leen gisagul la day leer Mbaye Diop si na yow jàpp si combat bi Lat Diop ñoo ngi koy woo si combat bi pour mu ñëw dugal si loxom Omar Sané directeur lu ngay def si koñ bi suñu yaay ak suñu papa yi ñoo ngi koy gis li ngay joxe Omar Sané directeur ñoo ngi koy gis bii Diallo mention spéciale lu ñu defar rëy na kontaan nañ ci as bu ci lo Sarr ñoo ngi lay woo si combat bi ak Modou Gueye di woo Amadia waa Mbaaja Pël waa Mbeel Xawut sëñ Cheikh Diagne Baye Cheikh Sène borom daara ja Alaaji Omar maa ngi woo ñëpp waa